waxoon ne laylatul xadar gi yéen waa daayira Touba Njaaréem dee leen ko dundal dee leen ko màggal moo leen ci joxoon ndigal moo tax moom mi leen ci joxoon ndigal nag moo leen ciy jàppale bu baax a baax a baax dara du ci jëfe waaw ndax moo leen joxoon ndigal gàmm gi ak laylatul xadar bi ñaar yooyu daanaka moom ngeen féetewoo gàmm gi laylatul xadar bi yëpp moom ci seen loxo la ko tegal mooy seen liggéey jaba hamdul xaaliqi rahmaani ala ibaadi madal asmaani wajaba hamdul xaaliqi rahmaani ala ibaadi madal asmaani wajaba hamdul xaaliqi rahmaani على عبادي مدى الأزمان الحمد لله المسيح أنا الخليق لا إله إلا الله وجل القادر والكبير ثم السلام على باب الرشاد ففي جميع السائلين القرين على رسول بعد وصول عين سول أمر الله سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبانو فللولي يجيب أموري عبدو ضاق فؤادي لأجل ذنبي بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي kenn ku nekk ni ku mu gis na ko yéene jàmm waaye ku yàlla dogal nga yéene ñëpp jàmm yow moomoo jàmm bay may ñëpp jàmm ndax ñëpp wutuñu jàmm am na ñuy wutuñu jàmm waaye yow mi nga xamante ni bii yéene nga ñëpp jàmm foo jaar rek da nga am jàmm بالإقبال إليك سرمدا فنوّر